xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD dañu koy commencé ci mbirum góor jigéen boobee ñu doon wax wala góor jigéen yooyu ñu doon wax ñu waroon a amal ab ndaje ci Dakar ci réewum Sénégal mu nekk ab programme boo xam ne LGBTQ ñoom ñu ko daal di amoon Guy Marius Sagna daal na ci àdduwaat daal di nag kontaan lool ci li nga xam ni taxawaay bi état bu Sénégal daal di am. moom député bi di ab activiste di wuy tur Guy Marius Sagna daan nay xamle tey jii ci suba gi ci kontaan goo xam ni kontaan na ko ci gouvernement bu Sénégal premier ministre Ousmane Sonko daal di koy jiite ci ab publication boo xam daan na koy def ci réseaux sociaux yi nga xam ni moom la daal di am daan nay xamle ne nag daal exécutif bi mooy pouvoir bi nga xam ni mooy pouvoir exécutif bi daal daan nañ convoqué ambassadeur bi nga xam ni moom moo bëgg a amal boobu la mbir mu nekk ab projet boo xam ni dañoo bëgg a organiser ab réunion boo xam dañ ci waxtaanee ci mbirum borom ñaari tur yi ci réewum Sénégal gouvernement bi premier ministre Ousmane Sonko daal di koy jiite daan nay convoqué ci suba gi l' ambassadeur bi nga xam ni moom moo bëggoon a organiser ab réunion de LGBTQ loolu nag daal nekk mbir boo xam mbir mu doy waar la mu ni nag lii la ñu xaar ci ab gouvernement boo xam ni gouvernement bu moom boppam la boo xam nag daal tax na ba Sénégalais yëpp kontaan ci ñoom loolu yi la daal di bind daal di signé boobu leen message ci initial bi nga xam ni mooy GMS maanaam Guy Marius Sagna mu nekk nag am message boo xam ni mi ngi jiital li ñuy wax souveraineté nationale waaye nag intervient dans un contexte où les débats autour des droits LGBTQ restent sensibles au Sénégal, un pays où l'homosexualité est toujours criminalisée par le code pénal. Collectif territorial, l'État met fin à 3 années de grève des agents. Collectif territorial yi kon ñetti at yoo xam ne daal mi ngi am ay grève ak yooyu état daal na koy jeexal. ginnaaw ñetti at yoo xam ne ay grève la état bu Sénégal daan nay nag ginnaaw intersyndical des travailleurs des collectivités territoriales ginnaaw ba nag daan nañu trouver ab terrain d'entente ak état bu Sénégal maanaam kon daal daan nañuy amal ak déggoo mu nekk ab protocole d'accord boo xam ne daan nañu koy signé ñaari parties yooyu yëpp daal koy signé jamono bi nga xamee ne ministre de l'urbanisme des collectivités territoriales ak l'aménagement des territoires Moussa Balla foofu nag moo ko daal di teewe wala moo ko daal di jiite. mu nekk nag ab crise boo xam daan nay am waaye cerise sur le gâteau autorités yi nag daan nañuy annoncé ab revalorisation salariale intégrale pour plus de 2 milliers d'agents assortis des mesures d'accompagnement financières d'envergure ba tey ministre Moussa Balla foofu nag daan nay confirmer l'allègement des salaires de 1155 fonctionnaires des collectivités territoriales ba tey muy wax ne nag daal ci boobu la mbir état bu Sénégal aussi daan nay augmenter entre 80 000 ba 300 000 francs CFA leen ci ay salaire loolu nag mu daal di ajouter ab indemnité de transitoire mensuel bu toll ci 80 000 ba tey 80 000 francs CFA ak 6 458 agents yoo xam dañ leen a certifié ñu war leen déployer progressivement ci li nga xam ne moo di ab période de 3 ans maam ñetti at mu nekk ab indemnité boo xam ne dañ ko qualifié par le ministre des Ponts entre reconnaissance et transition visant à accompagner l'intégration durable de ces agents dans une carrière pleinement établie au sein de la fonction publique locale waaye ba tey ak accord boobu ba tey le gouvernement daan nañ marqué ab tournant important ci gestion des ressources humaines des collectivités territoriales daal di réaffirmer waat volonté bi nga xam ne am na ko ngir assurer li ñuy wax équité salariale ak reconnaissance statutaire boo xam ni daan na koy am pour les agents locaux moo xam mu nekk nag loo xam ni lu war a yàgg la lool waaye nag ginnaaw bi daan nañu régler jafe-jafe yi nga xam ne amoon na seen diggante yépp commissariat central les conditions inhumaines de détention de Badara Gadiaga dénoncé maanaam condition yi nga xam ne jaarul yoon ñu daal di koy téye Badara Gadiaga kon ñu ngi koy métti lu di ko dénoncé chroniqueur bu TFM bii di Badara Gadiaga moo nekk ci xolu actualité bi depuis bi ñu ko woowee moom mi ñu daal di koy placé en garde à vue mu daal di bénéficier ab retour de parquet ab dossier am daan nañ koy transféré ca doyen des juges moom Badara Gadiaga nag daan nay war a xaar weekend bi daal di jeex ngir nag ay mbiram daal di leer altine bi ñu dëgmal waaye nag daal ñu ngi wax ni mi ngi ci commissariat central waaye foofee dafa am ab traitement boo xam ne daal bu jaaduwul la neen nag daal xam nañ ni chroniqueur bi ci suuf sax lay nelaw maanaam ci karo yi ci lay nelaw ak ay nit yoo xam ne ay inconnu lañu mun nag daal loolu yi député bi nga xam ni mooy Pape Djibril Fall moom moo xam ne lu ni mel moom mi nga xam ni daan na koy seeti woon ginnaaw ba nag ci la ko daal di waxee ñi nga xam ne di waa Sen TV muy xam leen nag daal kon Badara Gadiaga ci condition yu doy waar yu métti yooyu moom la nekk di dund ca kaso ba nga xam ni fa la nekk jamono ji Alioune Tine daan nay wax ni Sonko duma la tontu en tant que koo xam ne nag
mooy kilifay fumier yi maanaam ndéef yi wala neefere yi moom Alioune Tine nag daal bi ko l'Observateur interpellé ci propos yi nga xam ne Ousmane Sonko daan na koy génnee daa di wax ni membre société civile bi daal ay fumier lañ moom Alioune Tine daan nay wax nag daal moom pour répondre loolee nee na nag mbir mi lu garaaw la waaye nag daal nee na moom taamuwul ngir tontu yooyu lay attaque en tant que xam mooy doyen des fumiers daal ci bool daal di riir daal di ironiser nag le président moom mii nga xam mooy le président think tank Africa Jom Center ba tey mu daal di ñëwaat ci ginnaaw ba ab ton boo xam ne moo gën a sérieux moom l'ancien président de la RATP daal koy invité daal di invité le premier ministre ngir nag mu daal di dem ba jeex ci logique bi nga xam daal na koy am mu wax na nag dafa bëgg adopter ab loi boo xam nag daal dafay interdire les financements étrangers pour la société civile muy nag daal moom jàpp na ni loolu lu baax la moom Alioune Tine daal nay rejeter l'idée que l'argent soit le moteur de son engagement moom daal jàpp na ni kon xaalis taxul moom muy def li muy def waaye nag daal mi ngi jàpp ni xaalis ba tey intéressé wu leen nee na moom xaalis intéressé wu leen képp ku jàpp ni xaalis moo leen intéressé rek juum nga moom mi nga xam moo jiite Africa Jom Center nee na nag daal ñun ñi ngi dox depuis ñetti at te amuñu benn financement ni benn bor mun nag daal du xaalis moo tax ñun ñuy exister mu ni nag daal li nga xam moom la ñuy gañ ci wàllum consultance ou fonction nee na loolu yi maanaam doy na leen ci noonu la ko daal di waxee. démb ca émission jàkkaarloo daan nañ fa waxtaanee ci mbirum Badara Gadiaga ca boobu sax invité woon nañ fa ki nga xam ni moo di Cheikh Yérim Seck moom mi mu daan ñëw ci mbirum Badara Gadiaga daal di sax doon dugg nag ci yeneen dossiers yoo xam ni nee na dañ ko monteel rawatina ci wàllum xaalis bu ñu wax ni da ko doon jot ci téléphone am moom Cheikh Yérim Seck daan na ciy dugg waaye mujj cee indi ay leeral ginnaaw bi nga xam ni Bouba Ndour moo ko daal di dagg moom mi nga xam ni moom mooy directeur programme bu groupe bii di GFM. waaye daal Cheikh Yérim Seck daan nay indi ay leeral di fàttali sax lu mu waxoon ni bu Pastef gagné élection présidentielle yi crise dina am muy crise autoritaire ci réewum Sénégal loolu yi démb nag mu koy dëggal di ko confirmé waaye di sàkkul nag daal bu dee ak ñàkk déggoo mën naa am ci le premier ministre ak le président de la république nañ ko bañ a def ci mandat bi ndax su boobaa baaxul ci Sénégal benn yoon. ci loolee moom mi nga xam ni moo di Cheikh Yérim Seck kon daan nay addu ci réew mi li nga xam ne am na fi waaye tamit daal di xam ne nag d'accord benn yoon ñu yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci kaw ki nga xam ni moo di le premier ministre Ousmane Sonko ci loolu sax moom mi nga xam ne ni lu jiitu ñuy jàpp Abdou Nguer rek ñaari fan lu ko jiitu am na lu Abdou Nguer wax moom moo ko woo daal di koy xamal ni wax ji nga wax waroo ko wax ndax da ngaa juum nee na daal parfois ñi nga xam ne jege na leen mu dégg bu ci kenn waxee premier ministre lu ko war a wax dina la woo ba nga wuyu ko mu naan lay xamal ni li nga wax nii kon du wax joo xam ni war nga kaa wax ci loolu yi ba tey daan nay métti lu téye gi nga xam ne téye nañ ko Badara Gadiaga bu baax a baax waaye keneen ki métti lu li xew ci réew mi ba jaaree fa jooy yu métti mooy Alaaji Youssou Ndour moom daal daan nay taf photo Youssou Ndour wala vidéo Youssou Ndour bu mu waxee ni ci réew mi am na fi lu toll ci junni nit yoo xam ne ñu ngi leen di liggéeyloo di leen fay moom Bouba Ndour nag daan na ci jooy yu métti di xamle ni kii sama mag la ñoo bokk ndey ak baay waaye dama ko bëgg loolu daal di xamle ci loolu moom Bouba Ndour ginnaaw bi mu waxee loolu tam daan nay attaqué état bu Sénégal bu baax a baax nee na leen bu dee da ngeen am ab problème boo xam problème au sommet de l'état la maanaam bu dee Diomaye Sonko da ngeen am jafe-jafe du ñun ñoo koy régler waaye tamit daal bu leen ñu ci dugal di xam ne ni émission bi depuis 2012 ba tey mi 2013 ba tey mi ngi am teewul mi ngi dox mosuñoo xeex kenn mosuñoo ànd ak kenn man sax demoon naa bañ may génn ñi ci yéen laa bokk loolu yi di ay kàddu yoo xam ni Bouba Ndour moom moo ko daal di xamle ca TFM émission jàkkaarloo bi jërë ngeen